08-01-994 Hérésie def ci liñ ci mon vidéo di gën di tak mam nema lu petit roy roy la fa koy nawal c'est bisu ngenta sax ñu bari dan ci sakku ndawal nit yaangi ñaan duñu am nit sel ci xalam xol ta buy sol nit la nel lay gam ñaata xol nit lañ boom nit yaangi dé ñaata xétu nit lañu def doom nit yaangi té nit ni té bu nangu muku suñu dignité luñ dignité suñu soxla buñ ko jité xel yu ñu waron tek ci kaas yi moñu téré ndeki lu ñew lu ñu tek ci bankaas yi moñu téré deki nit nga dem di tedd di fanam fi ay di frek ni jël ni taral bant di ko nam bay bak frek ñaata nit ñaata mon ñaata time ñaata close ñaata call ñaata use ñaata on nit gëm xipi rek fëgg dënam ne lum gëm amul gëm gëm du faatu mëna déet amul lum nangul gëm nit kasse saña jaay cërëm jëndé ko sëriñam gonay jaay garabu kër gi maam jëndé ko kërëñam té nit du ñaak dara fekk nitém jéxul amnay milliardaire yu tok seen kër té seen xol li neexul wallay goor ñi duñ saw ñi duñ tëdd ñi duñ nelaw ñi duñ law amna milliardaire yo xam duñu pub duñ saw dañuy tim sax sen jabar duñ ko mëna tous dañuy fay ñu yéggal le sen kaw moy ñu mbéd mi pousse dañoo jommi jaxlé ciéwal ñi ngi tedd sa ngem sisu saxar sa su cessé day dag sa ngem ñu tangi try ay at té musul am pot nit jog first time top rek gagne jackpot nit dina wut ba am liggéey té day déw ak sot nit am liggéey bu mënu liggéey liggéey ndayam daadi ñew sot nit amna kër bu tolli palais dekk fa te feexul nit jël na tax kim gëna bëgg te sey wa neexul mais yàlla jeexul xëccu bu dakkul dikkul teewul nit gas ni nit sul ko ba fàtte te nit ka deewul am ñuy try pour am am ñuy try pour ñaax am ñuy try pour am ndam am ñuy try pour seen naq rak time is money montre taxul bro muusal yenn saay dépense gi manqué mère sow jox xale yi suusal fekk ma nekk ci microphone bi di ko puusal ñeene day dem ñeene no kii dañ koy jàpp juutal bu dul woon sama liggéeyu nday dee naa bu yàgg mais bu dul woon li faatu gëy sey kon picc du tàgg mer lo joxoñ ma dagg sa dama màgg foo tourné gos doit du téyela di wax ndax sa dom di tàgg boy yi ne ma king loo génne tay tay ñu mën ko tay tay foo show ne tay fay ñu dugg fa fay kay this love is true dafa dem ba mujjee shut my mind dañ ma bëgg dëgg ba seen bëgg mujjee original point final seen xol ci man di ko sàggane kay di leen jaral xulóo xeex ba ci sàggante nday hey kay boy yi dañu joxe lépp sey ñaata concert lañuy nekk duma fa nekk ñuy cash ñaata start lañuy jël ngaaka kese muy fess jess jigéen choor am nañ cër ci man saint louis louga kaolack fatick am nañ kër ci man ma tam tamba bakel foute richard tol ci man laajal bàlla gay est ce que géeja waaye am na mbër ni man chaque semaine chaque weekend ngay dégg ngaa ko fii ngaa ko fee show blende ngaa ko sella blende duñ ko mës café lu gën jafe mooy fu ñu wate mu fees del policier yi tel ma ñi may bégee ci biir jel kon bi ma taxaloon ay monot joo sibul bu dul wóor mer bi ma tëjee ay at sax coow jibul ndax bëgg du beñ si baatin yëgee naa leen meen ndax dëgg du fenn si zaayir bëggee naa leen meen seen xër ci man dafa mujjee dem ba fay ma een naa leen bàyyil xaajum rësul rek ngir yàlla waay fa yal ma leen seen xër ci man dafa mujjee dem ba fay ma een naa leen bàyyil xaajum rësul rek fa yal ma leen. I'm gonna show you how to play your mind.